dal leen ak jàmm ci mbokki Baol TV di leen ñaan ngeen abonné te activer cloche bi ndax ngeen di jot lépp lu ñu dugal fi saa si jërë ngeen jëf. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. di am mbégte di des ak kenn ci sunuy mbokk nekk sunu xarit di Cheikh Mouhamed Fadel Pouye ngeen miin ko ci groupe yi WhatsApp yi ci dars yi nga xamante ni bii lay amal waaye tam ci compte bi yi nga xamante ni mooy Laayeen ci Biir TV muy amal émission bi nga xamante ni bii mooy setantal alquran. bu ko defee nag mu dajee bëgg a def tuuti ay waxtaan ak i jàngat tuuti ci li nga xamante ni bii mooy alquran ci boppam nga xamante ni day téere boo xamante ni kat ñaari mbokki jullit wala ñetti jëm kaw fu ñu dajee waruñoo ñimee tàqalikoo te kenn ci ñoom dékkul moroom ja alquran ci ndax loolu mooy mandargaal ak jullite ak li nga xamante ni bii mooy li yàlla bëgg. saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ci ñoom ñaar dawut tàqalikoo ak moroom ja bu ñu ma sànn tase lu dut dafa jàngal moroom ja li nga xamante ni mooy suuratul asri ngir di ko fàttali ak di ko laaya biir ndax mooy saal bi nga xamante ni suñu borom subhanahu wa taala daf cee wax li nga xamante ni bii mooy nit ñi dañoo perte googu ña ca mucc mooy ñi nga xamante ni ñoo gëm yàlla te dëggal seen gëm yàlla ga ci di jëf-jëf yu baax ak di dénkante li nga xamante ni bii moo di dëgg ak dénkante muñ. kon loolu rek moo waral jotaay bi ñu ciy fàttalante ak yéen ci li nga xamante ni bii moo ngi jariñ te mooy téereb yàlla bii nga xamante ni bii moom la yàlla booleel muy li ñuy gindi di ñuy leeral di ñu teg ci yoonu yàlla bi nga xamante ni bii moo di xoccu di téere bi nga xamante ni moo war a nekk suñu imaam nekk suñu kanam mu def ko muy dellukaay di ci dellu di topp ay ndigalam ci wàllu pas-pas ak jëf ak jaamu yàlla ak jikko ak doxalin ak lépp loo xamante ni bii moom la ñuy def ci suñu dund ndax loolu mooy li yàlla jël wax laa def ci alquran yàlla nee na inna hada alqurana yahdi lillati hiya aqwam. alquran jii di téere boo xam ni dafay gindi di tege ci la nga xamante ni bii moo gën a jub ci lépp moo xam ci pas-pas wala ci jikko wala jëf wala wax wala jaamu yàlla. kon loolu mooy li am solo. kon lu bàyyi Cheikh Mouhamed Fadel mu daal di dolli incha allah Cheikh tafadal mashkuur. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf al-anbiyaai wal mursaliin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. ñu ngi wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mboolem ñi nga xamante ne ñu ngi topp ci chaîne bi di Laayeen TV ak ci yeneen i barab di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu dimbale ñu te boole ñu ci ñi yëngatu ci téereem bi ak ci anam yëngatu yu wu ne ak di ko jëfee. Cheikh Bachir waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. alquranul karim dafa nekk ak géej goo xam ne amul tefes. anaka tom buñ ci mujjee daal nii ci moom ak alquran ak njub la koo xam ne day gindee tege ca yoon wa gën a jub. daanaka dafa fës lool ci alquranul karim te ak njub moom nit da koo soxla ci lu ne ak ori maam fooy jëm rek nga xam fa ngay jaar ci mbir ma wala mbir mooy def rek nga xam ci ak njub dafa ci lu ne ci côté boo dugg rek loolu nit da koy soxla ci booy dem ab barab lu sa paas-paas doy
il faut que nga xam fi ngay jaar moom da ngay dégg naan nit ki naan ko man daal naa xam fi may jëm rek lu sama paas doy naa xam fi may jëm rek ndax lu sa paas doy te xamoo fi ngay jëm fi mu ne doo egg moo tax alquran melo woowu gën a fes ci ay melo mooy hudan dalika alkitaabu laa rayba fiihi mu ne hudan lil muttaqin ak njub la ñeel ñi nga xamante dañoo am taqwa di jëfe ndigal ya bàyyi tere ya njub la ci nit ñi waaye xaasatan lil muttaqin ndax ñoom alquran ay digle la ak i tere te ñay def digali alquranul karim di bàyyi tere ya ñoom ñoo yore njub ga donte ak njub la ci ñeneen ña waaye ñoom dañoo jëfandikoo wut njub ga moo tax njub ga ñeelu leen bari na lool li mu wax ci biir téere bi moom suñu borom subhanahu wa taala ci ne alquran ak njub la jinne ya sax woon nañu anna lamma sami'na al-huda ñun bañ déggee njub ga amanna bihi dañ koo gëm kon alquran melawu fës lool ci moom mooy ak njub melokaan fës la ci moom daanaka bu ñu jëmoon ci melokaan boobu rek dañ ciy mën a waxtaan lu yaatu te du jeex ndax boo xoolee ci ba suñu borom subhanahu wa taala di ñu gaaral alquran noonu laa ko mën a tuddee ba mu ñuy gaaral téere bi avant muy dikk lam wax mooy sama njub bu ñëwee waxut téere bi sax sama njub bu ñëwee la wax ndax ma ngoog fa imma yatiyannakum minni hudan la wax rek ndax téere bi hudan la waxut bu bàyyee ko ci man kitaaban waaye kitaab boobu muy wax noonu hudan moo ci nekk rek haada hudan moo ko tax a jóg la ko tax a jóg rek la wax mooy hidaaya moom jinne waxoon nañ ko yahdi ila alxaqi wa ila tariqin mustaqim alquran ak njub moo ko tax a jóg jubale fa man tabaa hudaaya wala fa man ittabaa hudaaya falaa xawfun alayhim wala hum yaxzanun jërëjëf Sëñ Fadal dëgg ma la waaye dañu bëgg mooy lii nga wax ni yàlla azza wa jalla mi wàccee alquran moo la ko leeral wax ni téere bi lan mooy li ko tax a jóg léegi nag dañoo gis ni saxaaba yi nga xamante ni ñoom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ba alquran defar leen soppi leen dañ bokk ca ñu gën a baax wala ba ñoom ñu gën a baax ci xeet bi te la tax mbaax boobu ñu am ko lu weesu déggal yàlla ci waxam ni topp mooy téere bi ak jàpp alquran dëgg-dëgg jàpp léegi nag bu ñu xoolee loolu suñu jamono ji alquran bi ak taxawaay bi nga xamante ni moom lañ ci war a am ba tax ñu gindeekoo ci alquran baaxee ci alquran soppeekoo ci alquran ndax loolu dana doy rek ñu dem ca daara ya jàng fa alquran mokkal ko bind sax ay kaamil beneen sax dañu ay jenn daara ci mel ni at bu génnee lu mat téeméer wala ay téeméeri xale yoo xamante ni mokkal nañ alquran wala am na ñoo xam ne dañ koy bind te duñ ko xool lépp di wane man duñ ko man duñ ko man xere ñu ko lool ba ci sax ci wàllu njàng mi tajwid da gis ku mën a jàng ba yow da ngay nattale ba xam kii ab wolof la wala dafa nekk ab arab ba bu yàggul musaabaqa Sénégal bi fi amoon ka jóge woon Algérie ñu koy wax Kamal Tedda la mu waxoon ci waa Sénégal ci muy seede bu am solo bu rafet wax ni ñii daal dañoo man alxuraan dañ koo man jàng bu rafet mokk ba mel ni sax xanaa dafa mel ni Usmaan ibn Affaan moo leen jàngal wala Ubay ibn Kaab léegi nag njàmbaar boobu mu wane ci wàllu njàng bi ba mokkal bi mbind gi ak tajwid gi ndax rek doy na ngir ñu mën a gindeekoo ci alxuraan baaxee ci alxuraan ba tax ñu bokk ci ñi yàlla naan ku dem li ñu ndax loolu doy na ak itam ndax saxaaba yi foofu la ñu amoon ci wala am na bari jéego bu ci war a doon lekk ngir mën a jëriñoo dëgg-dëgg li nga xamante ni bii mooy may yàlla may nit ñi ak xéewal bi ñu leen defal tamit xéewal am kon daal ci tënk lan mooy suñu warteeg ci alxuraan bii nga xamante ni yàlla moo ko jox non seulement mais di ci boole di ñu wax li ñu jox li muy jëriñ ak li ko tax a jóg. alhamdulilah jazakallahu xayran alquran
salafu saalih rawatina saxaaba ya dooree ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne ci moom la alquran wàcc li leen gënoon a yitteel ci alquranul karim mooy jëfe ga mooy di ko jàng di ko jëfe ndax dañoo teeloon a xam li tax alquranul karim jub dañoo teeloon a xam alquranul karim li ko tax a jub mooy defare teel a xam ne alquran ji ay digle la ak i tere taxoon saxaabatul kiram ñoom daanaka daawuñ ci weesu fukki aaya lu dul dañ koo xam dañ koo jàng xam lu ñu firi jëfe ko door a dem taxoon ci ñoom nga gis koo xam ne benn aaya day tax mu def loo xam ne nga naan lii ni ko nit mën a defee te suñ jamono yi daanaka ay aaya danga gis ku mokkal alquran karim ba mu jeex tàkk aaya ba ca gën a yomb sax pour mu jafe ko jafe-jafe ñoom dañoo teeloon a xam li tax alquran karim jub mooy ngir ñu koy jëfe xam nga suñu borom subhanahu wa taala di jàng alquran donc lu am solo lu rëy la waaye loolu donc taxut alquran jub ndax ci suuratu baqara borom subhanahu wa taala naa fekkee ba ñu waxee amanna billahi wa bil yawmil axiri ñoom dañoo wax ne wa maa hum bi mu'minin ñoom dañoo wax ne gëmuñu wa maa hum bi mu'minin kon wax ja rek doyut wax ja rek doyut la ñu won ne wax ja doyut borom subhanahu wa taala ci suuratu baqara ci boo demee ba ca biir nee na alladina aataynahumul kitaaba yatluunahu xaqa tilaawatihi ulaayika yuminuuna bi ñi nga xamante ne dañ leen a joxoon téere bi ñu koy jàng dëgg-dëgg jàng ñooñee ñoo ko gëm ñooñu ñoo ko gëm dëgg-dëgg jàng nag yemut ca di ko liirantu nii rek waaye dëgg-dëgg jàng mooy ndax say pas-pas alquran moom moo ko fas ndax say jëf alquran karim moo ko tënk ndax say wax alquran karim moo ko tënk boo xoolee ñett yi nii alquran karim tënku ko xamal ne bokkoo ci xàq tilaawati yi googee ndax sëriñ bu mag ci tafsir firee na ko mooy ñi nga xamante ne dañ koy topp xàq tibaayi yi mooy dëgg-dëgg topp xàq tilaawat yi am na ñu ko firee dëgg-dëgg topp ndax ak tilaawa day firi ak topp yenn saa yi borom bi ne ulaayika yu'minuuna bii ñoo ko gëm kon boo gisee li indi jafe-jafe bi mooy ñàkk a jëfe alxuraan karim waaye bu ñu jàppoon alxuraan bi lii mokkal alxuraan karim ci réew mi ak ci yeneen réew suñu jamono ji bu fekkoon dañoo ne caw xam li alxuraan karim li ko tax a jug jafe-jafe jeex ndax loolu dong moo ko tax a jug loolu moo ko tax a jug mu orienté doomu aadama orienté seen jikko ya orienté seen melokaan ya orienté seen waxin ya seen lépp bul wax ne alxuraan karim lii dong lay defar bàyyi lépp lay defar lépp wa nazzalna alayka alkitaaba tibyaanan li kulli shay day leeral lépp teg la ci yoon bu gën a jub nag kon Cheikh jafe-jafe bi fi mu nekkee mooy ñàkk a xam li tax jug alxuraan karim wala xam ko pare te jàpp ne alxuraan moom fii jéggu bi na nga ci war a yem alxuraan maanaam ku li nga wax keroog rek alxuraan foo yem yaa fa yem loo sa bopp waaye des na yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala lu aju ci wàllu jàng alxuraanu karim daa jàng alxuraanu karim ba ni mu génne àdduna suñu yaay Aïcha radiyallahu anha ba muy melal jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ko ko laajee dafa tënk ndeysaan moo xam nu muy waxee googu moo xam nu muy waxee ndax fi ne bu nekkoon fi naan ko jikkoom lii la woon jikkoom doon na taxaw guddi doon na joxe doon na kii day yaatal ba dina des di ñu dese waaye dañ ne nag kaana xuluquhul Qur'aan rek dama ci séeru te jikkoom mooy alxuraan karim loo fa dem rek foofu loo fekk ci jikko rek xamal ne mu ngi fa kon loolu dañuy jàngalaale ne alxuraan karim bu ñu war a jëfee la. jërëjëf sama Sadio jazakallahu xayran kon daal leeral nga ne tënkal nañu bu baax a baax li nga xamante ni mooy warteefu jullit bi ci alxuraan bi dëgg la njàng mi ak mokkal keet mbind gi ak njàng mu rafet mi tajwid bi lépp baax na
waaye yooyu yëpp boo ko boolee benn jéego la rek daanaka boo xamante ni des na di jéegoom ñaareel te mooy jéem a xam li nga xamante ni bii moom lay wax ndax saxaaba yi daw ñu jàng di dem rek waaye bu ñu jëlee fukki aaya dañu taxaw te si ne ko jàng rek ba xam lii lan la ci yàlla wax li mu tekki lu ci yàlla tekki lu mu ci tere lu mu ci xaraam lu mu ci digal man jëfe ko door a ñemee jël nag yeneen fukki aaya loolu moo waral bu ñu jeexalee benn saar rek dañ ko booleeg xam-xam bu bari moo tax saxaaba yi dañu wax naan kaana rajulu fiinaa idaa axada suuratal baqara jadda fiinaa maanaam kenn ci ñoom su ma sax jàng baqara ba mu jeex rek dañ koy xool bu rëy di ko màggal xam ni kii kilifa la ndax baqara bi ko boole ak jëfe donc moo tax dafa boole baqara bi ak xam-xam bi ci nekk ak jëfe gi moo tax mu baax moo tax ñu teg ko ci kaw ba déglu jiital di ko xool ba kilifa kon daal leer nga ñu tam ni jàng alxuraan dëgg-dëgg jàng bokk na ci bokk na ci mooy nga jëfe alxuraan donc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu wax ci xadiis daal ni yu'taa bil qur'aani wa ahlihi yawmal qiyaama da daf ko teg ni alladina kaanu ya'maluuna bihi alxuraan mooy ñi nga xamante ne ñoo ko daan jëfe te ñoom ahlullaahi wa xaasatuhu ni ñaan yàlla subhaanahu wa taala ci maa xam ne yërmande mu boole ci ñoom te defal na tawfiq ak ndimbal kon ñu sant la bu baax Cheikh Mouhamed Fadel ñu sant mboolem mbokk yi nga xamante ne bii ñoo doon seetaan di leen wax asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.